dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport channel. UEFA Champions League dañuy ñëw ci résultat wu match yi nga xamante ne amoon nañu ko ci ngoonu tey ji ak prestation gaynde Sénégal yi nga xamante ne doon nañu jouer ak seen i club ci ngoonu tey jile ñu gis na nag UEFA Champions League bi ngoonu tey ji xumboon na loolu ndax lu toll ci 35 bi marqué nañu ko fanweeri bal ak juróom ñu gis ci équipe bu mel ni Mönchengladbach Bayern Munich ak Liverpool ñooy équipe yi nga xamante ne ñoo ëpp lu ñu dugal ci ngoonu tey jile bu ñu xool ki nga xamante ne mooy Sadio Mané di international sénégalais bi la marqué na nekk na buteur ak passeur décisif ci match bi nga xamante ne amoon nañu ko seen diggante ak Atalanta ki nga xamante ne itam mooy Malang Sarr moom titulaire la woon ci match bi nga xamante ne doxoon na diggante Porto ak Olympique de Marseille Boubacar Kamara ci côté Marseille moom itam titulaire la woon Pape Gueye sur le banc bu dee côté Porto ki nga xamante ne mooy Mamadou Loum Ndiaye mu ngi woon ci banc bi Pape Abou Cissé nag titulaire la woon ci match bi nga xamante ne doxoon na diggante Man City ak Olympiakos ki nga xamante ne mooy Ousseynou Ba dellu seegul waaye nag Man City dafa dóor Olympiakos bu ñu xool ki nga xamante ne mooy Pape Abou Cissé moo nekkoon titulaire ci match boobule bu ñëwee nag ci li nga xamante ne mooy résultat wu match yi nii la tëddee Manchester City moo doon dalal Olympiakos bu Pape Abou Cissé dóor ko 3-0 Pape Abou Cissé titulaire la woon ci match boobule Porto ak Olympique de Marseille Porto moo ko dóor 3-0 ci côté Porto nag ki nga xamante ne mooy Malang Sarr titulaire la woon Loum Ndiaye sur le banc côté Marseille Boubacar Kamara titulaire Pape Gueye sur le banc Liverpool bu Sadio Mané moo fekk ji Atalanta ci Italie dóor ko 5-0 Sadio Mané nekk buteur passeur décisif ci match boobule Diogo Jota mu hat-trick triplé la def moom portugais bi la ñetti bal la dugal ci match boobule ki nga xamante ni nag mooy Ajax Amsterdam dafa fekk ji Midtjylland dëkkam dóor ko 2-1 Shakhtar Donetsk moom Borussia Mönchengladbach moo ko fekk dëkkam dóor ko 6-2 Lokomotiv Moscou ak Atlético de Madrid dañoo match nul 1-1 Salzbourg Bayern Munich moo ko fekk dóor ko 6-2 kon Bayern mi fi nekkoon daaw di dóore ba fii ñuy waxee mu ngi dóore ndax dóor na tey jii Salzbourg juróom-benn bal ci ñaar Real Madrid nag moom dafa dalal Inter de Milan dóor ko 3-2 li mooy résultat match yi nga xamante ne amoon nañu ko tey jii ci ngoon yeneen match yi nag dinañ ko wéyal suba ci ngoon ji ci àllarba ji ñu gis na nag li ëpp ci Sénégalais dinañ jouer ni ki suba ku ci mel ni Idrissa Gana Gueye Demba Ba ki nga xamante ne mooy Alfred Gomis ak Edouard Mendy muy Chelsea ak Stade Rennais ñoo war a jouer ci suba ci àllarba ji bu ñuy xool groupe yi nag jamono yi nii la ñu tëddee groupe A B C ak D ñoo doon jouer ci ngoonu tey jii groupe A Bayern Munich moo ko jiite gannaaw bi mu amee ñetti victoire ci ñetti match yi mu jouer am na 9 points Atlético de Madrid moo nekk ci ñaareelu place bi am 4 points groupe B nag suñuy xool Borussia Mönchengladbach moo nekk ci bopp classement bi am 5 points Shakhtar Donetsk ak Real Madrid ñoom kenn ku nekk ci ñoom am na 4 points kon Shakhtar Donetsk moo nekk ci ñaareelu place bi Real Madrid nekk ci 3e place bi groupe C Manchester City moo ko jiite am na 9 points Porto bu Malang Sarr nekk ci 2e place bi am 6 points groupe D Liverpool moo ko jiite am na ñetti ndam ci ñetti match yi nga xamante ne joué na ko Liverpool am na 9 points nekk ci bopp classement bi Ajax moo nekk ci ñaareelu place bi am lu toll ci 4 points